asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk Sénégal ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Sénégal moo ma yóbbante jàmm jaam ak jamono moo ñëw ci yéen ak Sénégal moo ma yóbbante donc genre vidéo bi jot naa ko fi def mais dafa mel ni ba léegi sénégalais yi dégguñ ma leen di ñaan ngir yàlla ngeen déglu ma bu baax a baax. lii ma leen di wax nii tey mooy masque sénégalais yi xam leen ne feebar bi dara du leen ci musal lu dul masque dara du leen ci musal lu dul masque lii 1 + 1 = 2 la c'est pas compliqué lépp baax na raxas loxo yi dañ ko soxla tout mais li leen di musal dëgg ci feebar bi mooy masque yi. gannaaw bu ngeen di raxasee seen loxo respecté yenn consignes yi ñu leen jox parce que masque bi mooy tax feebar bi du jógee ci yow dem ci kenn waaye du jógee ci kenn tamit ñëw ci yow te nag waxuñu n'importe quel masque toll nañ jamono boo xam ne ku nekk da ngay ñaw jort bu ngeen déggee ñaw jort ak ñaaw njort bokkut. ñaw jort mooy lépp loo xalaat ne dalay lor nga moytu ko. maa ngi leen di indiwaat le terme on est en guerre jël leen seen ay matuwaay masque yomb na. sénégalais bu nekk na ut tiseem bu jaune wala bu rouge wala bu verte sénégalais bu nekk na ut tiseem bu jaune bu rouge wala bu verte mu defar maskam di ko takk fu mu jëm takk ko buy génn takk ko bu ñibbisee fóot ba mu set bu jaree nga jël fer tàngal ko paase ko repassé ko wala nga désinfecté nga def ko. maa ngi leen di ñaan ngir yàlla sénégalais yi takk leen ay masque te bu leen takk n'importe quel masque takk leen masque yoo xam ne jël leen seen série yu jaune yi wala yu rouge yi wala ngeen jënd seeni malikaan seeni popeline doublé ko defar seeni masque di ko utiliser. vidéo bi fii laa koy yemale nag mais ça me tient à cœur message bi asalaamaaleykum wa rahmatullah.